wala ko non tigi musibeti dum dara man def ci Senegal ni ngi yow mercredi 19 juillet 2023 won def koy le kumbu la tay koy def comme Moussa Rek Moussa Lé dum nango ardé ko nota ko nota ko de kumbu woni demba di jatu mo amna xama ko jori do leg espan tay no ko tuba ko ni ko faa upgrade de noy Mariatou Baldé madame Sabali déjà ko tay ade ndé tan sa tan toujours koy ndé comme Moussa Rek Moussa Lé man def ci Senegal ari tawtere de jotta di len ngol mako ka salaw nata ndé kumbu la may ka ngol mako ka galle ara ha ka podjo mo woni wadde manam ka programme fu wadde do inshallah me do ko ndaw ka di ndaro solo di kala korna ni fu wadde mekani yado e cela makko parani makko e genda genda ji makko arobe do wara prester e kala organisation wawdo do yawde inshallah ami ji makko din kala ko wadde wadde mama ji makko di parce que ngandi mama di jumo dun ko parti dun no e der tungule inshallah ala ko man ci Senegal accata do sona no jinno e der ma no yidi do no e yewu no inshallah dun no me dañ no ci jino continuer dans le programme du menu le bande ci Senegal c'est la fin du deux c'est la meilleure des scènes c'est la fin de la région c'est la fin du rapport de l'essentiel et des grands moments dun no inshallah e den dar me de kay sunu ko basir balde camera tay do acte de toujours pour la réalisation Hamad Diakhé ta pharmacie université da yéne dar jël jël image bi merci beaucoup et je vous remercie. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey!
Oh!